أبى الله أن أصوم إلى غير سيدنا إمامهما ميزاك أحمد التجاني. والحمد لله الحمد لله رب العالمين كفى في شكر عمه في المال والآتي رحمن الدنيا وفي أخرى رحيمهما فرحم عبيدا فخيرا رب خيراتي ومالك اليوم يوم الدين يوم الجزاء غفران ذي الملك رب دائم الذات إياك نعبد فتفريق ممتنعا فاقبل عباداتنا في كل أوقات لا حول لا قوة إلا بفضلك إياك الذي نستعين في اللبانات يا هاديا من تشاء فاهدنا أبدا صراطك المستقيم كل ساعات صراط من أنت قد أنعمت يا سندي عليهم النعمة تفدي لجناتي غير الذين هم المغضوب خاتبة عليهم الله ولا أولي الدلالات آمين آمين يا رب ختامك فاستجب دعائي وحد كل بغياتي الحمد لله حق حمده الحمد لله الذي حمل بنفسه الحمد لله الذي عرفنا بما حمد نفسه الحمد لله رب العالمين وصلاة الله وسلامه عليه وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم صلاة كاملة على سيد البشر سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله عن شيخنا التجاني قطب المكتوم برزق البرازق تاج العارفين ممد أولياء الله من لدن آدم إلى نصف السور وهو بنفسه يقول كل السيوف أخذوا عني من عهد الصحابة إلى نصف السور kooku moom la maam Cheikh Omar wax ne képp ku ko bëgg soo dee dem aljanna man maata fi xubbihi yaxfuz bi jannatihi man maata fi bu'dihi yud'a li niiraan kon mbokku jullit yi duñ guddal dañuy waaxu rek ngir rawanteeg li nga xam ne moo ñu gàllankoor léegi te mooy essence bi waaye di ñaan ci barkeb mbaaxu yàlla di ku ko dagaan moom yàlla moom mi nga xam ne moom rek lañ sañee ñaan te suñ ko ñaanee mu may ñu ndax moo ko wax iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ba pare mu ne ujibu da'wata da'i iza da'ani ci beneen aaya mu wax ne su fekkoonte ne dama leen a bind wàccee leen ci kaw suuf te daanuñ ma ñaan ma jëlee leen fi rey leen yéen ñëpp indi ci ñoo xam ne dañ may ñaan qul ma ya'bu'ukum rabbi lawla du'a'ukum faqad kazabtum fa sawfa yakunu lizama kon yow borom bi subhanahu wa ta'ala ñu ngi lay ñaan ci buntam hadaratu Seydi Ahmad Tijaani mi nga xam ne mboolem soxla boo teg ci buntam yonent bi faj ko ndax moom mooy buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi mooy buntu yàlla kon yow yàlla ñu ngi lay ñaan jotaay bii déwén suñ fiy toog ci barke Cheikh na Tijaani yàlla nañ ci toog ak Quran yàlla buñ ci toogati mukk essence bi ñu gàllankoor suñuy soxlaati essence ci jotaay bi yàlla nekk suñuy waruwaay yàlla bu mu nekk ci loo xam ne mooy taal rajo yi ñuy wax yàlla am na ko mën na ko sañ na ko yàlla ñu ko defal ci barke Cheikh Tidiane ñu ngi nuyu ñëpp di sof suñ nuyoo ci nuyoo Seydina Ali yaakaar naa ne su fekkente ne ku nekk dañ laa bëgg a tudd sa tur wax la nuyu la su yàggee danañ ci gën a guddee te yaakaar naa jotaay bi sax su yemoon fii mu neex ndax Seydina Ali ci mbaaxam ak ci rafet xam-xamam ak bëgg ci bëgg kër Maam Alaaji Abdoulaye lu rek a tax mu ñuy jox waaye ñun li ma ko waxoon daaw rek laa koy waxaat ren doyloo nañ la te doyloo nañ foo mën a nekk daa yoo waxee ba pare ñun amatuñ ci sax duñ ciy wax ndax sa wax xam-xam képp la te képp koo xam ne dégg na ko dana ci am yokkute ci zaahir rek ci baatin kon Seydina Ali ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mboolem ñi nga xam ne rawatina woykat yi waaye nag nuyoo boobu dañ la koy jox nga joxal ñu ko suñu bàyyi diñ ci fekk di bàyyi Jumba Konte
ak moom ak imam bi nga xam ne yàllaa def mu soppal ma boppam ma soppal ko suma bopp ñu imam bi di ko ñaanal yàlla nag yàgg di taxaw di jiite mbooloo te yàlla defal ko tawfiq ak taysir te defal ko fatko mboolem koo xam ne yaa ngi yeewoo ci dëkk bi rek ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu tamit ki nga xam ne wax dëgg yàlla suñ mbokk la suñ mag la suñ xarit la suñ lépp la di Cheikh Mouhamad Niass ñu gën koo xam ci Modou wax dëgg yàlla ci mbaaxam rek a tax mu bàyyi ñu sax ñu toog fii di mel ni sëriñ te duñ sëriñ ndax ñoom fu ñu leen fekk rek dañoo war a wàcc ci suuf jox leen seen i wàccuwaay ndax ñoom ñooy suñuy kilifa ci suñ mën a nekk kon sëriñ bi ñu ngi lay ziar di ziar suñ bàyyi Mouhamad Niass moom it di ko ziar di ko ndokkeel moom mi nga xam ne mooy borom dëkk bi ndax yàgg nañ koo xam ci dëkk bi la dëkk léppam di dëkk bi mu safoo dëkk bi te bëgg dëkk bi kon Baye Mahmoud ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay di nuyu ñi ma àndal dalee ko ci sëñ daara ñi nga xam ne moo yor daaraay xadara ba fële ca jëlee ñetteel Mouhamad di Mam Fall Ndom di nuyu Cheikh Jibril Kande di zakirul xadara di nuyu di ànd ak suma rakk nekk tamit suma sëriñ ndax waajur lañ ko tuddee sëriñ bi lañ ko tuddee te man képp kuy tuddee sëriñ bi dama lay bëgg ndax sëriñ bi ndax ñun amuñ lu dul sëriñ bi moo tax képp kuy tuddee sëriñ bi rek man sëriñ laa lay wooyee te moom laa lay def ci Pape Cheikh Omar Niass ibnu Pape Ousmane Niass ak Cheikh Abdoul Khadir Diallo mi nga xam ne dëgg yàlla fu ma jóg di dem ñu ànd ak man ngir gunge ma ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziar di nuyu suñu rakk bu jigéen bi fekk ci kër gi di soxna Zeynab Niass ko joxee nuyu mu joxal ñu ko si Ndiaye Diaye mu joxal ñu ko mboolem soxna yi nekk ci kër gi ñëpp di nuyu suñ jabaru waajur bi nga xam ne moom la ñu àndal di soxna Ami Konte ndax nekk doom ci kër gi di wax rek mbaax rek kamal lii ndax yaakaar naa ne kër gi suñ fi jiwtoon mbaax tey lii du fi am Baye Jimba dafa wax ju am solo te bàyyiwuñ ko xel te wax jooju Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax Baye Jimba dafa wax ne moom tey ñu mën a mel ànd ak ku baax moo ko may ndax nee na dafa ñëw ci dëkk bi fekk ci ki nga xam ne ku baax la di imam Modou Fall su ma juumut mu ànd ak moom ci jotaayu yàlla yi mu dem bañ koy wooyee sax oustaz te nee na moom xam-xamam dafa gàtt ñun gisuñ loolu nee na li ko may loolu mooy ànd ak ku baax te yóbboo ne ànd ak ku baax danay tax a baax danay tax nga am lu baax dafa am jamono am benn saxaaba bu mu ñëw ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam ndax cofeel gi saxaaba yi amoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ñoo xam ne seen cofeel demoon na ba suñ ñëwee jàkkaarloo jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ ko wax dara dañuy taxaw di ko xool rek di jooy saxaaba bi di xool Yonent bi di jooy di xool Yonent bi di jooy ba sonn mu wëlbati ko dem këram te su àggee këram ba teg tàngam ci buntu kër gi rek nee na nam leen ak cofeel da koy jàppaat tax mu wëlbati ko waat dem seetiwaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés mu ñëw toog di xool Yonent bi di jooy di xool Yonent bi di jooy sang bi sallallahu alayhi wa sallam ci lewetam nga ak ci mbaaxam gi ak ci tabeem nga Seydina Ali wax na ko léegi kilifa dafa nga war a boole ñetti yooyu da nga war a lee war a tabe war a baax loolooy waral nit ñi ñeme la nga mën a jëflante nit ñi ci liñ doon moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mbokk mi yow lan ngay jooy mu ne ko sopp la ak bëgg la kese waaye tamit am njàqare ku tiis ci suma xol xam naa ne yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su yowmal xiyaamee aw ma benn sikk sàkk ne yow ci aljana firdawsi ngay dëkk aw ma benn sikk sàkk ne yow da nga dugg aljanna waaye man sama bopp moom laa ci ak cofeel gi ma la bëgg man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ demee ba yowmal xiyaam naka laay def ba gis la ndax xam naa ne sa maqaama ak sama maqaama bokkuñ te yow bis boo duggee aljanna nekk firdawsi man doonte man aljanna laa dugg sax ñu teg ma foo xam ne mënu ma laa gis su boobaa nam leel gën bëgg gi ma la bëgg dootuma ko mën a am ci yow Yonent bi xoolal Yonent bi ni mu baaxee ak ni mu ko dalalee ne ko mbokk mi bul tiit al mar'u ma'a man ahabba nit ku nekk ka nga bëgg ngay àndal moom ngay àndal fii moom ngay ànd ak fële kon alhamdulilah ba ñu yàlla dimbalee ñun ñu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah ba ñu yàlla dimbalee ñu bëgg Cheikh Tidiane alhamdulilah ba ñu bëgg Mame El Hadji Abdoulaye ak njabootam gi yëpp te yóbboo ne ñun su fekkee bëgg giñ bëgg Mame El Hadji dëgg la ci ñun ñu bëgg ko Yonent bi bëgg ko Cheikh la Tidiane dañuy bokk ci al mar'u ma'a man ahabba
si yombal xiyaamee amul kenn amul lenn lu ñuy tere ànd ak yonent bi dugg aljanna yàlla nañ ko borom bi defal kon ànd ak ku baax am na solo moo tax yonent bi digoon ñu ci hadis ba ne su fekkee dañuy ànd wala ñuy toogaalee dañ fexe toogaaleeg ñi nga xam ne ñu baax la ndax ci seen baax boobu su fekkee ñun baaxuñ ci baax boobu sax ñun danañ ci jéem a baaxloo wala ci baaxu waa ji yàlla defal ñu ci baax mu ne jaliisu man mu ne masalu jaliisu saalihi wa jaliisu suu'i ka haamilil miski wa naafiqil kii mu ne toog ak ku baax dafa mel ni nga toog ak jaaykatu parfum su la jaayul parfum yi dana la xeeñal ndax su fekkente ne parfum bu neex la nga dégg jaaykatu parfum yi ngeen gis ko su ñëwee doon te jëndoo danañ ko ubbi fiis na ko su boobaa doon te jëndoo yow da nga am xet bu neex waaye mu su fekkee da ngaa toog ak ku bon ni muy mel mooy da nga mel ni ku toog ak koo xam ne day kubbu taal niñ ko mën a tuddee doonte bonuñ ci misaal ci njàngale la rek yonent bi mooy da nga dem ci benn place boo xam ne dafa toog dëgg la di kubbu safaraam ngir xetti ay cin mu ne su la lakkul tamit dana la xeeñal saxaar ñu jàngatee ci ne kon suñuy toogal nañ jéem a toog ak ñu baax ni léegi ci ginnaaw dama ko wax benn mbokk yaakaar naa saw laa ko wax sëriñ bi day faral di wax ne ñaari jotaay rek a am muy jotaayu yàlla ak jotaayu iblis te su la yàlla dimbalee nag ba nga mën a am benn temps ci sa temps bi mën a toog ci jotaayu yàlla yi santal yàlla ndax ñun suñu jotaay bii ci jotaayu yàlla yi du samay wax yàllaa ko wax ana jaliisu man zakarani ci hadiisul qudsi dafa mën a toog moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi am ñu toog fële di jàng alquran am ñu toog fële di waxtaan am ñu toog fële di dikkar mu ne leen ñetti jotaay yii nii ngeen yaakaar ne borom bi su doon ñëw ci ban lay toog ñu ne ko ci ban lay toog yaa rasulallah mu ne doonte ñii li ñuy def baax na ñu ngi waxtaan ci xam-xam mu ne doonte ñële li ñuy def baax na ñu ngi jàng alquran waaye borom bi su doon ñëw day dem toog ak ñi nga xam ne ñu koy tudd ndax moom moo ko wax fazkuruni azkurukum wazkuruni wala takfurun yàlla moo ne na ngeen ma tudd leen te képp koo xam ne yaa ngi koy tudd su ñëwee ci dëkk su koy tudd ko ci kooku lay dem moo tax kon ñun suñ jotaay bii ci jotaay yàlla yëpp te yonent bi waxoon nañu ci benn hadis ne suñu rombatee jotaay yi nañ for ci meññet mi wala nañ for ci meññetu aljanna yi ndax jotaay yi ci jotaay aljanna kon yàlla nangul ñu suñ jotaay bi yàlla nangul ñu suñ jotaay bi yàlla nangul ñu suñ jotaay bi jotaay bii yàlla bu mu nekk suñ bu jënteelu jotaay yàlla nañ ko yàlla taxawee te yàq koo def di wax Seydina Ali nii la te nii la nit ki soo doonee lu baax danga koy wane ndax nit ñi am na ci ñoo xam ne jamono bii ñu ngi organiser ay soirée di organiser ay ndaga di organiser ay tànk beer di ci financer ay millions te duñ fa jëlee lu dul rëbb bi borom bi subhanahu wa taala kon tey su fekkente ne yow yàlla dimbale la nga mën a organiser lii tuddee ko nag tur boo xam ne tur bu yéeme la te mooy takkusaan Maam Alaaji Abdoulaye Niass nga teg ci alkabir bari na takkusaan yi am de bari na waaye takkusaan Maam Alaaji Abdoulaye Niass alkabir su moyee benn bii ba ma ci xamaat beneen la te mu nekk ba Mouhamad Lamine Niass di def fële ca Bulayda man de am naa bu may def waaye takkusaan Maam Alaaji Abdoulaye Niass Cheikh Omar laa ko tuddee ndax lu tax Maam Alaaji Abdoulaye Niass alkabir Ibn Ali wax na ko léegi fekkoon te ne jaami xam nañ ko su ko jaami xamoon problème dootul am ci Sénégal ndax moom bokkul ci course bi course bi dooma bi ñoo ci bokk parce que kii wax na ko te course bi sax dooma bi ñoo raw Cheikh Ibrahima Niass mu ngi wax ci bayit ba su ma jaxasee bayit bi rek ngeen dimbale ma tudriku man mada ni mu ko waxatee afuuku man baqa wa in tasaabaqa rijaalu la wax mu ne asbat Cheikh Ibrahima Niass moo wax loolu de xam nga dafa njëkk a wax ne man xafa walidan bi walidi ay nal furuu'i ka furuu'i walidi commencé lim seen i jàlluwaay seen i maqaama commencé lim tamit seen i tolluwaay commencé lim ak seen may waaye moom ba pare daf leen wax ñii ñëpp samay mag lañ te ñoom ñëpp nangul naa leen seen wilaaya waaye nag man kuy tëkkale sa baay ak suma baay man Cheikh Ibrahima Niass bis ma màggee ngeen xam ne Maam Alaaji moromu bàyyi kenn soo xoolee ci jamono rek nga mën koo xam ndax tey jamono bi Sénégal même su fekkente ne dañuy lim sëriñ soo déggee ñu ne suñ limee benn lim ñaar ñetteel ba ñuy lim su fekkente ne xadara leew na ñetteel la Cheikh Ibrahima Niass la ñuy jël loolu nag taraf la ci ñun ku xamul nag xamoo taraf la ci ñun ndax ki tax ñuy wax muy maam Xalifatu Haaji Muhammad
moom rek doyoon na ñu ne Mame El Hadji ko jur lu toll ni diiwaan nga woy ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min alif ila yaa wax keroog ba yonent bi doonagul dara ci zahir ndax yonent bi mu ko ñàkk doon dara ndax keroog ba yàlla nekkee dara la yonent bi doon dara keroog ba yàlla nekkee dara la yonent bi doon dara maam Khalifa nag keroog boobu la commencé topp yonent bi di ko woy ba keroog yonent bi di ko ci biir suuf taxul mu baxo ba léegi jamono bii nii woy yooyu noonu soo ko tegee ci kaw taabul da nga yaakaar ne tey la ko maam Khalifa woy ñu bari ci loolu mu tee Cheikh na Tidiane woy ko lu tolloog lu mu woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Mouhamad Cheikh Ali wax na ko léegi keroog ba Ibnu Mayaama da ngay jëfam ci bon jooju maam Khalifa rek ko toll te nekkul ne moom kese la Cheikh na Tidiane am ci taalibe waaye Cheikh na Tidiane moom la doyloo woon jox ko ndigal ni ko tontal ma Ibnu Mayaama ndax soo ko tontee mu xala ko bee dem safar maam Cheikh Omar radiyallahu anhu li tax ñu ko doon wax Cheikhu Khalil mboolem fànn xam-xam yi Khalil moo ci gën a tër dinaa lii xam ne li may wax waaye moom nee na moom mboolem téere yëpp Khalil la ci gënoon a goreel looloo taxoon ñu ko doon dàkkantele Cheikhu Khalil demoon na ba di ci mer ndax mer gi mu ciy mer nee na li mu gën a man Khalil la ci gën a yomb kon suñ koy dàkkantele Cheikhu Khalil daf nañ dañ koy tuutal maam Khalil mu ne ko kenn tuutalu la ndax Khalil dafa tëdd doomu soxna yi yow nga ñëw ta Khalil moom da doon wax na ana sayxul ful man maay sëriñu lépp nag ci mbooleem fànn xam-xam te moom xam-xam yooyu noonu bàbboowu ko te lépp loo xam ne xam na ko kenn xamalu ko ku dul bàyyam Mame El Hadji Abdoulaye Niass Al Kabir radiyallahu anhu ñoom musuñ génn dem ci benn daara jàng kenn jàngalu leen benn araf pour seen baay te Mame El Hadji da doon wax ne lu dalee ci xalifa ba ci caat ñoom ñëpp dañ dajee seen xam-xam tolluñ ma ci conc tolluñ ma ci ëmb ñoom ñëpp ñu ko dalee ci maam Khalifa dalee ci Mame El Hadji Zeynab dem ci maam Cheikh Omar dem ci Cheikh Ibrahima Niass dem ci Mouhamadul Hadi dem ba ci maam Sadiou ñoom ñëpp ñu ne seen xam-xam yi te ku ci nekk xam-xam bi mu amoon su daan wax ci jamonoom dañ naan moom rek a raw mu ne ñoom ñëpp nag suñ boolee seen xam-xam man Abdou tollu ma ci dëgg te wax na dëgg ndax mus na toog bind benn lettre boo xam ne doomam yi la ko jox ñoom ñëpp ñu jàng ku ci nekk na ko bàyyi ñun ñu amuñ te ba mu koy def ñoom ñëpp géeju lañ ñoom ñëpp géeju nañ mu ne leen lii du arab te du sariya bi làkk bi moom la xutbu yeeg maktuum yi di waxtaanee fële ca diwaan keroog la leen ko jàngal ku dul njabootu Mame El Hadji Niass soo demee foofu mënoo làkk-làkk boobu fekkee jàngaluñ la ko kon Mame El Hadji bokkul ci course bi moom dafa raw te dafa jur ñi raw moo tax ku ànd ak moom da ngay raw looloo waral may ñaax sama bopp di ñaax mboolem koo xam ne da ngaa bokk ci njabootam ñu gën a fonkante te bëggante xam ne ñun liñ am amul kenn ku ko am ñun njabootu Mame El Hadji Abdoulaye te lenn waruñu lu dul bëggante ndax tariqa bi ñu nekk di tariqa Sidi Ahmed Tidiane Chérif Seydina Ali wax na ko léegi tariqa bi yonent bi moo ko moom sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi tariqa bi yàlla moo ko ko jox ba mu ko joxee mu jox ko ay saxaaba léeg-léeg nga dégg nit ñi wax naan saxaaba yi amuñu woon tariqa dafa jàngu saxaaba yi ñoom ñëpp ay tijaan lañ ñoom ñëpp dañ daan liggéey di wér de salaatul faatiha du samay wax de Abbas Sall ma nekk ca Louga bokk ci kàngamu tariqa bi dama liir benn bés benn téere mu mooy wax mu ne keroog yowmul Badr li tax saxaaba yi gañe bañ demee ba Badr tàng mbir mi jaxasoo dafa am wax yu mu wàcc wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko te ñii nii lenn rek leen mën a muccal mooy ñii ñoom ñëpp ku ci nekk na jàng benn per salaatul faatiha ñu def ko hadiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla alak noonu keroog bañ ko defee la malaaka yi wàcc moo tax yow taalibe tijaan bi su fekkente ne jël nga tariqa bi te xamoo li nga téye xamagoo li nga jàpp tariqa tijaan yi nekkul ay caaxaan nekkul ay fo moo tax soo ko jëlee war nga ko respecté te fonk ko xam li nga jël su fekkee jëlagoo ko da nga ne yow tijaan nga demal nga jëli ko bul caaxaan ndax moom rek moo def ci tariqa bi yàlla reconnaître jamono bii ci àdduna amul beneen tariqa jamono bii bu ñu reconnaître te yàlla lu ñu tariqa tijaani lu sama wax de maam Cheikh Omar moo ko wax tariquhu naatiqun li turqi qaatibatan qad naala zalika an nabil adnani
naasix nag su ko arab waxee mooy dafay fekkoon dara ba pare dindi ko alquran am na naasix am na mansuux yàlla wax na ko ca suuratul baqara maanaam tax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha te tariqa tijaani bi rek comme ñëwee dañ ko fee jëlee te amul leneen lu mën a ñëw pour jëlee di tariqa tijaani ndax moom rek a nekk tariqa bu ñëw ko nekk moom rek nag taalibe bi di jàpp su dee dem aljanna bila xisaabin wala iqaabin du samay wax Seexuna Tijaani ko wax nee na képp ku jàpp suma tariqa bi di nga am maqaamaay kon li keroog bés ba nga ko jàppee te soo ci saxee ba dee kenn du la xisaab kenn du la iqaab te aljanna mooy doon sa dëkkuwaay kon lii rek jar na jàpp ci tariqa bi léeg-léeg nag nga gis ñoo xam ne dañuy jàpp ci tariqa bi ba pare dem di wëri leneen dañoo xamul luñ am Seexuna Tijaani wax na ci benn wax ne su fekkente ne yow sama taalibe bi jàpp nga suma tariqa bi nga xëy am soxla bi tër seetaatal sa bopp li nga jàpp wéragu ndax su fekkente ne li nga jàpp wér na nga xëy julli fajar ba pare ca waxtu ba nga def téeméeri astaghfirullah te yàlla moo ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara nga def astaghfirullah téeméer nga jàng salaatul faatih téeméer te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku julli ci moom benn yàlla julli ci yow fukk soo jullee ci moom junni sa mbagg ak mbaggam ñooy ànd dem aljanna yonent bi ko wax yàlla digal ñu ci alquran ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi sallu alayhi wa sallimu taslima nga julli ci moom téeméeri yoon yàlla ne benn baat mooy baat boo xam ne su ko jaam bi waxee araf yëngu su ko baat jaam bi waxee mboolem lu nekk malawul aala mboolem lu nekk ci aalamul naasut aalamul jabarut aalamul malakut aalamul laahut lépp lu fa nekk day yëngu ndax baat boobu noonu tudd biñ ko tudd muy baatu laa ilaha illallah nga wax ko te baat boobu dafa nekk loo xam ne su fekkee jaam bi xam na ko di ko wax moom jaam bi su ko waxee daal waaye nag Seexna Tijaani ba mu amee na baat bi dafa am danger bi ci nekk am gravité bi ci nekk ba jaam bi su ko waxee te xam li mu wax daanu daf koo jël teggil ñu ko Maam Alaaji gën ñu ko teggil njabootam gi teggil ñu ko Cheikh Ibrahima Niass tey fu mu toll nii lu waay soxor nga xam ne dëgg fayda bi tey su tollee fii Cheikh Ibrahima Niass ko fa yóbbu te ci njaboot la Maam Alaaji Abdoulaye te Cheikh Tidiane bi ñoon nañu ko baat boobu nekk baat bu yéeme te mooy yàlla nee na képp ku ko wax mooy sa yaram xaraam na safar man qaala laa ilaha illa allah daxala aljanna yonent bee ko wax man qaala laa ilaha illa allah waaye nag waxuñ nga wax ci sa làmmiñ da nga koy wax ci sa xol pas lay doon ci sa xol nga gëm ko ba pare di ko dund mooy dootoo saxal te dootoo amal lenn lu dul yàlla mbindeef bi ngay gis sax nag leen di jàppee borom bi subhanahu wa taala lépp lu taxaw ci sa kanam nga gëm ne lii nii yàlla la waaye doo ko jàppee yàlla da ngay gëm ne lii yàlla la waaye doo ko jàppee yàlla soo ko defee mu ne nga wérdu ba pare soxla fu mu mën a doon soo ko ñaanee borom bi subhanahu wa taala fay kon aajamul ngay jël beneen tour di ko zikar di sonal sa bopp su fekkee taalibe ci jàng kon nañ sax ci tariqa bi te gën koo jàpp comme ni ko wéykat bi waxee léegi jàpp leen tariqa bi bu ko négliger maa ngi la koy ñaan billahi tariqa bi ku ci dee doo dem naaw wallahi la azim tariqa Cheikh Tidiane bi su fekkoonte ne jaay xam nañ dëgg-dëgg tariqa bi dëgg-dëgg tariqa bi ñu xam ko jàpp ko di ko dund kenn du am problème mu adduna waxuma la àllaaxira ndax mboolem solution bi ñu koy régler mu ngi ci tariqa Tidiane mboolem luy régler solution bi mu ngi ci tariqa Tidiane kon nañ ci gën a def pas-pas gën cee am farlu te leen jàppe muy góor di jigéen di mag di ndaw Cheikh na Tidiane bañ ko laajee ne ko kan moo war a jël tariqa bi mu ne képp ku ko bëgg nañ ko ko jox muy góor di jigéen di mag di ndaw bul toog ba ne damay am benn âge bi doo ko jàpp tariqa bi danger la ndax wóoruñu ñun ba xam jant ak suba bi dana tenk suñu kaw kon ku ci jàppul tariqa bi defal yitte te leen jàppi ko soo ko jàppee amal fulla farlu te fonk li nga jàpp te mooy tariqa Tidiane ndax soo ko jàppee daf lay def dëgg-dëgg jaami yàlla ko si nga ko waxee léegi te yàlla amul benn garaat pour soxla ci jaam bi su fekkee yaa ngi koy dund ak moom dundul nga nekk jaamam kon yàlla nañu yàlla def dëgg-dëgg jaami yàlla yàlla nañu yàlla def dëgg-dëgg jaami yàlla yàlla nañu yàlla def dëgg-dëgg jaami yàlla yàlla saxal ñu ci tariqa bi te def ñu nekk ay ahbaabu Cheikh na Tidiane yàlla nañu yàlla may cofeel ak Cheikh Tidiane zaahiratan wa baatinatan suñuy dee suñuy dund yàlla nañu bëgg Cheikh ndax dafa am doon benn wéy bu baax boo mën a seeti ñu dem fa ku bëgg Cheikh Tidiane
ba ma fa demee ñu seeti ko ma ne ko ah maam la sax ci man ndax moom ak maam El Hadj Abdoulaye Cheikh Omar ñoo daan ànd ma ne ko maam kat ñaanal ñu dee ci lislaam mu ne ab tiijaan fii ñaan day ñaan dee ci tariqa bi ndax kenn du doon tiijaan te dee te dañ koy julli kon yàlla ñu yàlla may ñu dee ci tariqa bi ñu dund ci tariqa bi dee ci ànd ak Cheikh Tidiane dem aljanna te sopp bi ñuy sopp Cheikh na Tidiane yi mooy tax ñu sopp mboolem wali yàlla yi waaye nag am nañ sañ-sañu wax la waaja waxoon mboolem buy wali yàlla nagul nañu sa wali waaye nag ginnaaw gi jaayante nañ ak Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu anhu kon bés bii nii yàlla na ko yàlla saxal bés bii nii yàlla na ko yàlla def ci bésam yi lépp luñ fi def yàlla na ko yàlla nangu lépp luñ fi def yàlla na ko yàlla nangu lépp luñ fi def yàlla na ko yàlla nangu borom bi subhanahu wa taala ñu ngi koy ñaan mboolem soxla bu fi jaam indi moo xam boo xam ak boo xamut boo wax ak boo waxut bu teewul yàlla na ko yàlla faj ñi feebar yàlla saafara leen ñu tukki yàlla teelloo si leen ànd ak wërsëg bu bari ñu indi ko te mën koo jëfandikoo ak seen i mbokk yàlla nañ ci mag ñi yàgg lool ànd ak wér ak wérle ndaw ñi yàlla def ci ñoom barke yàlla defal leen sax xabul ak ijaaba mboolem lu nit di ñaan te amagoo ko yàlla la ko yàlla yombalal te jox la ko te nga mën koo jëriñu mboolem lu nit di ragal yàlla musal la ci yàlla musal ñu ci pexey noonu musal ñu ci seytaan musal ñu ci pexey bakkan yàlla naqal ñu suñ bakkan yi yàlla naqal ñu suñ bakkan yi yàlla xërtal ñu ci bëgg yàlla ak yeneen ci yàlla xërtal ñu ci bëgg yàlla ak yeneen ci suñ naree bëgg leneen lu dul yàlla dox suñ digganteeg loolu yàlla taxal ñu ci tarixa bi yàlla taxal ñu ci tarixa bi ndax kat sens la nga dund ci tarixa bi dee ci dégg ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne day jàpp tarixa bi dem ba mu yàgg Cheikh na Tidiane fubbal ko mu génn ci tarixa bi yàlla incha allah musal ndax dama mos a dégg benn waay wax ju garaaw mu ne moom Tidiane la woon jàpp na tarixa bi yor dund ko juróomi at mu mujj ko bàyyi dem jàpp beneen tarixa ba mu ko waxee keroog damaa ci ba toog ci ma toogoon dama doon lox ba pare muy ndamoo nag ne moom dañ ne woon ku jàpp tarixa bi bàyyi ko da ngay alako te moom dara xalu keroog ba mu ko waxee ma ne kii su fekkee alako wut ma xam ne ba mu ko waxee ci laa wax loolu man ma ne su fekkente ne alako wut ci semaine bi ma xam ne ñun duñ ay Tijaan te Cheikh Tidiane ma tudde billahi alladi la ilaha illa huwa ñetti fan lañ ci teg ma dégg ñu ne dafa dem Europe di tuddee jabaru jàmm di jàmm kon moo tax tarixa bi du tarixa caaxaan te lépp luñ ci wax ci ay demande dëgg la yow Tijaan bi da nga ko war a gëm te gëm ne liñ wax dafa am loo ci weddi wala loo ci sikki sàkk rek da ngay toog ci tarixa bi te toog ci tarixa bi yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nanga ñu détail ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi tey na sax dañoo xër rek tax ñi ciy wax ju bari bi waaye Seydina Ali mataloon na waaye nag Seydina Ali moom it kon tey dëgg yàlla dafa am fu mu toll ci ñun ndax dañoo yàgg ñu nag moom ba dara doonu dara ba dara doon dara kon kóllëre googu mu ngi koy sàmm te yàlla moo ne su yoma fi amee kóllëre ma koy laaj inna al ahda kaana mas'uula kon kóllëre gi yàlla na ko yàlla taxal te sàmm ko yàlla na ko yàlla taxal te sàmm ko ndaw ñi ay ndaw lañ yàlla sàmm leen te aar leen dëgg yàlla bésu tey bi dañ cee dëgg ndax liñ ko ubbee di alxuraan ak ci ko ubbi wax dëgg yàlla fierté la te ndam la ci kër gi yàlla bari gone yu mel noonu balaa ñu di ñëw déwén yàlla nañ ne tari na alxuraan ñu tari bu set te mu jik ko teg ci ay xam-xam ci barke alxuraan ci barke Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat bàyyi ci boobu baax a baax ndax yëpp sa baax la sant di la ñaanal yàlla nga yàgg wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أبى الله أن أصوم إلى غير سيدنا إمامهما ميزاك أحمد التجاني